amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bile ñu amati mbégteeg bànneex rek di leen jottali xibaar yi saa su nekk jëm rek ci manifestation yi nga xam ni moomoon file ci réew mi tax na jëwriñ bi ñu dénk wàllu bi réew mi lee di Antoine Félix Diome daal dina ci wax nag ni moom nemmeeku na ni ay nit ñoo xam ni nag moom kenn xamul rek fu ñu jugee yore seen armée nag ñoo duggoon ci mbir mi lee ndax benn usine ndox rek bëggoon nañ ko daal di yàq moom Antoine Félix Diome ginnaaw démb nag mu nekkoon ganu TFM di télévision Futurs Médias moom jëwriñ bile sax nag daal di day wax jom nag ci ñi nga xam ne rek ñoom ñoo infiltré maanaam rek ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir manifestation yi lee nag ginnaaw gi sax nag ñoom dañoo armé wu rek ba fees ca noonee nag ginnaaw xibaar yi ñu am rek ñoom ñoo bëggoon nag saboté usine nag Diender bi nga xam ne rek lu toll ci 120 000 mètres cubes d'eau ndox rek lay daal di am ca noone itam mu wax ni loolee bu amoon capital bi maanaam Dakar ak la ko wër yëpp itam ndox dootu fi amati mu mel ni moom jëwriñ bi daal dinay wax ci loolee ak ñi nga xam ne rek dañoo armé wu di def nag li nu mel mu ni nag looloo waral violence bi fi mu nekk ni nag mu doy waar ci réew mi lee Antoine Félix Diome daal di àddu rek jëm ci nag di wax ni état wu Sénégal jël na nag ay disposition li ci war jëm ci mbir moomee nag fi mu nekk nii ñoo ngi jëm nag ci wàllu rek xool ñan ñooy def loolee ba rek daal di leen teg loxo ndax fi mu nekk nii jéggi na dayoo bu baax a baax ba tax na sax daal di nay nag xamle lu jëm ci nag mbir moomee dinañ ci rek daal di wax waaye itam dinañ ko daal di topp rek ba xam ñan ñoo def mbir mi lee